ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides kilifteefu Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Mbacké Madina xalifa Cheikh Mamadou Moustapha al Karim Serigne Abdourahmane Mbacké xalifa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ci kilifteefu Serigne Moustapha Mbacké Astouboury ibnu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma président de la fédération regroupement des religieux et culturels disciples de Cheikh Ahmadou Bamba wilaya section bu Touba ci njiitul Serigne Assane Mbacké Gaynde Fatma ak jëwriñam soxna Fati Xari Lo Serigne Cheikh Diop Kellel ak mbooleem jëwriñi section Touba ak mbooleem membre yi ñu ngi leen di fàttali bis ba ñu baaxoo daje at mu jot ngir di ca ñaanal mbooleem jullit yi dawlu ak taalibe yi ak bokk yi ñu jàpp ko nag ren alxames 1er janvier 2026 mi ngi amee Touba Darou Khoudoss ci mbaarum li waaxul am di bu ñu nee suba la ñaan ak way dawlu yi mbooleem waa section village bu Touba fas nañu yéene àndandoo dem siyaare ji seen Serigne seen soppe Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Mbacké Madina xalifa Cheikh Mamadou Moustapha al Karim bu ñu xëyee nag dañuy dalal gan ña jàng alquranul karim xasida istighfar sikar ak salatu ala nabi di ca ñaanal mbooleem jullit yi dawlu 8h30 daañu tàmbalee maye deret ci teewaay ak njiitul kuréelu way docteur yi su ko defee mbooleem jullit yi ak taalibe yi daañu jaayante maye deret ngir dimbale bokki jullit ya nekk ca hôpital ya ak bokki taalibe ya waaye daañu ci dimbali hôpital yi ak docteur yi nga xam ne ñooy saytu seen wér-gi-yaram mayeb deret moom yi noo ngi ciy tàllal loxob jaayante ngir mbokkum jullit muy fàttaliku mbokkam mu faatu nekk barsàq wërta sàggane mbokkum jullit mu wopp tëdd ci lali hôpital ya mbaa mu tëdd ca kër ya ngir néew doole ci am paj wala mu manqué deret 14h nag dañuy julli bernde wéyal njàngum alquran ma ak njàngum xasida ya 17h kilifa ya daañu ñëw ci mbaarum li waaxul am di bokki jullit yi ak taalibe yi àndandoo ziyaare leen gaaral leen liggéey bi bu ñu noppee kilifa ya daañu sant mbooloo mi soññi leen ñaanal leen yóbbi leen ñu ngi koy yëgal nag njabootu xaadimu rasul njabootu Cheikh Mamadou Moustapha al Karim mbooleem seex yi aju ci yoonu murid kilifay diine ak kilifay aada yi bokki jullit yi ak bokki taalibe yi xarit yi ak soppe yi ak dëkkandoo yi ak wëlëre yi ak am di jàmm yi noo ngi ñaan am teg jàppandal te làq ci ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Cheikh Ahmadou Bamba jullit ya faatu ku leen ñaanal ngërëm ak yiw danañ la ñaanal wér ak wërsëg sa fan wa di law way dawlu nag ku koy ñaanal yàlla bàyyi nga xel barsàq gaaya taxe gaaya ñu ber di mbugal jullit bu fàttali ko way dawlu wërta nelaw lekk ba suur sang jaaxaan mel ne moom dafa raw jullit ya dawlu na leen buur may fa àjjana kër yu dooni njëndi garab yay jaay yu dex ya di wër la qualité fait la différence